Au nom de Dieu unique, Père, Fils et Saint-Esprit. Amen. Mais no gondrog falen fanef yanga fe yifte dule amin wa ila bismil ebal ibn wa ruh qudus wahidullah amin. Bonsoir chers amis, et je suis heureux de vous retrouver au niveau de cette école de formation où l'un de nos soucis est vraiment d'augmenter les connaissances des uns et des autres en matière biblique afin de mieux connaître Jésus-Christ, pour mieux l'aimer et vivre selon son enseignement. Alors aujourd'hui, nous entamons notre cours d'initiation biblique. Nous reprenons la première leçon et pour profiter des avantages justement du PowerPoint, et j'espère que ceci vous sera très utile. Donc, initiation biblique, cours leçon numéro 1. Alors, dans cette leçon, nous allons voir, j'allais dire, les premiers éléments indispensables pour quelqu'un qui cherche à entrer en contact avec la Bible pour la première fois, ou qui veut en tout cas connaître la Bible d'une façon beaucoup plus, j'allais dire, professionnelle et spirituelle, parce qu'il faut le dire. Initiation biblique, leçon 1. Akatin Bibal Mbef Mberan, Djemantal Bibal Fay Benel, Manam Fay Bijitu. Comme nous avons déjà commencé à le faire, eh bien, nous allons cumuler le français, le Wolof et le sérère pour permettre au public susceptible de suivre ces formations de pouvoir en profiter au maximum. Alors, parler d'initiation biblique. Je reviens ici sur justement cette brève présentation de l'animateur principal de ces émissions, dans la personne de François Ngordiaye. Encore une fois, quand nous disons ceci, ce n'est pas pour rouler des épaules, mais pour vous mettre à l'aise, que vous sachiez que celui qui vous dispense ces formations en a bien le profil grâce à Dieu. Alors, donc, François Ngordiaye, un fidèle laïc de l'archidiocèse de Dakar, titulaire du baccalauréat canonique de théologie. Et aussi, auparavant, il avait déjà eu la maîtrise en sciences de l'éducation et il était déjà titulaire d'un diplôme universitaire de formateur d'adultes, sans oublier le fait que, eh bien, il a des aptitudes justement pour animateur, avec le brevet d'aptitude aux fonctions d'animateur. Voilà donc déjà pour présenter en quelque sorte la personne. Si nous voulons savoir ensuite pourquoi il est bon d'étudier la Bible, c'est une question à laquelle il faut répondre. Nous ne pouvons pas l'esquiver pour faire une étude sérieuse de la Bible, une étude sérieuse. Pourquoi étudier la Bible? Et nous verrons en sérère lam xar engalanjang Bible et en wolof ngir lan war a jàng Bible bu tedd bi. waaye nañu dala gannaaw tuuti wax leen astut ci ki leen di defal njàng mi. Ma baamtuwaat ko fii li ñuy wax si buñ ko dee wax
sant yàlla lay doon moom la ñuy jiital ndaxte jaan amul tànk yàlla koy wotat kon nag liñ leen di wax yëngal mbagg taxul waaye sant sunu borom moom mi mën bay mën loo waaw yàlla moomu moo mën loo François Ngor Ndiaye mi nga xamante ne borom njaboot la bokk ci li ñuy wax archidiocèse de Ndakaaru mooy gox bi nga xamante ne ci biir jàngu catholique moom la ñu denk ki ñuy wax Monseigneur Benjamin Ndiaye te mu nekk Dakar François Ngor Ndiaye moomu eh bien borom njaboot la ni ma leen ko waxee yàlla may na ko jàng na mbirum théologie maanaam xam-xam bu jëm ci mbirum yàlla ak diine catholique ba am ci lijaasa bi ñuy wax baccalauréat canonique de théologie ngir ñi ko xamul lijaasa boobu mooy bi nga xamante ne waxambaane yi bëgg a nekk labbe ñi nga xamante ne yàlla dafa def seen ci seen xol pour ñu jéebal seen dundu din giiru bakkan yàlla ngir liggéeyal yàlla ak doomu aadama yi eh bien ñooñu balañ leen di fal lijaasa diplôme examen bi ñuy passé bu ñu admee ñëw jox leen baccalauréat canonique de théologie eh bien diplôme boobu am na léegi école buy jàngal ay borom njaboot ñoo xamante ne waaji ñu nekk labbe waaye ay borom njaboot lañu dem ba mën a am diplôme boobu nga xamante ne labbe yi am nañ ko moom François Ngor Ndiaye am na ko sant yàlla mooy ñaareelu sénégalais bi ko am en tant que borom njaboot jëkkewu ko ndaxte ki ko fi njëkk a am te nekkul labbe nekkul sœur ñu bari ci yéen xam nañ ko mu ngi wuyoo ci turu kii donc Sarr Léonie Sarr te ñu bare gën koo xam ci Jeune Espérance rax ci dolli may sant yàlla ba tey itam ndaxte am na ay tofo ci lay ki nga xamante ne am nañu lijaas boobu ay jigéen lañu ay ñaari jigéen kii docteur la di faj ay bëñ kii nekk docteur ki nga xamante ne moom itam ndeysaan bu ñu naree opéré nit moo koy nelewloo ci kattan gi yàlla maye maanaam li ñuy wax anesthésiste ñetteel ki jigéen la ba tey waa kooku moom sœur la religieuse François Ngor Ndiaye ci boppam itam lu weesu di jaasa boobu baccalauréat canonique de théologie jàng na ba ñu jox ko kayit wane ne am na xam-xam ak mën-mën mu jëm ci jàng ak jàngale maîtrise en sciences de l'éducation teg ci lijaasa boo xamante ne pour ñuy jàngal ay mag la lijaasa jàngalekat ay mag te ba tey li ñuy wax brevet d'aptitude aux fonctions d'animateur maanaam kayit wi wane ne mën na bégal ay nit boole ko kaf ak ree te mu jur jàmm ak xam-xam ak xamante loolu yëpp bokk na ci li nga xamante ne ki yàlla may mu di leen di jàngal ci Lumen Gentium loolu la gannaayoo ma wax ko ngir sunu mbokku séeréer yi iyo gele man ne kitere fu ndeysaan o kiino xe o garanga jangid men ten bo yifof mo ƴaa dal o an ndax a xat ɗey geta dox nena ndox ni tin de ngaynakin de gimame roog fo xooxum o te sim in ge i mbi'a nda yitam rata simano in almbeygoye o soɓanga naka ñaxa ñota o janum ka xool win nda yitam o jarnolero andeygo ngoox ne naak re saxaneran xooxum roogo ci no janole kon koy refe ga i titarot ka i ngid mi to reko teno yaalo xe adna nga genem doon te lembo noone François Ngor Ndiaye yo ne em refo yaal ɓasil fog no genale mbel archidiocèse de Dakar te refu o saarole andona ten qoloma ko len roog o saarole andona monseigneur nena le mbel monseigneur ki Benjamin Ndiaye o te doxne ten to monseigneur Benjamin Ndiaye fa nene a ref Dakar ge jelna gene kayit diplôme nena le mbel baccalauréat canonique de théologie inde taygo itam bo roga ci na in ci xaqid xaqa andona i njanganigo raga saɓe sax i njangay go retraite diplôme nene
ndere fu gi andona grand séminaire sigi bota jangi bo yoxe dara ndax ka mbugando delo ka passer no rero examen a at mi ange anjigo baccalauréat canonique de théologie eh bien so asob ke landodo baccalauréat diplôme nene koy ndiki ajige école nana akat nan wa andona mbaje ndefo labe mbaje ndefo sor mbaje ndefo frère nan nen mi fa nek yal basin école nene ne refna meke Ndakaaru centre Saint-Augustin goma église Saint-Pierre de Baobab maga aqil fo lenga indi yoma mi ref oxe o ɗikandeer oxe jigna diplôme neke no wa ndeferne labe manam layik ga ñignane oxe adwaxamate to roog moƴu jambar fa maakan mayono nun sax a andanigo te lembel Léonie Sarr to ta moƴa anden no Jeune Espérance o te adwaxam te fuuf o te waga xam te fuufi tam roog moƴu waxe nana la meta fadna sax fadinma nda o te et jigme baccalauréat canonique de théologie som ref toku gidma roog bo xane tam laam a jega rew ngin lakas wa ndef ne tokes de laïque wa andona a jigego diplôme nene itam o xeke lembamino a pafale docteur in a ɗaxa a ñiñ o xeke a ref docteur a refo xa andona ka doxnel ta ɗaan nora wiin we bota njoma opérer elo a wara surveiller a den bota yoku bo a mbaga ndako no sago den o tad kandera fo o tewo o xaga koy o sorox ta refu a ref itam bo xan lam diplôme neke sor ndigo gerno labe we rek i passer ogno nda o teno a fi'anen in yoon yo bo ta ref took in weke a jeg diplôme nene gene te refu ge andona mbato xe andona bogen o te roga doxnu ngel neke waaga mi lem saxe ndut neke andona ka i mbuga lalo nun me a paax ge refna Bible o xona janga Bible koy lamtame xator xela o an lam xar bo i ndete sen i eta ɗetoge taxna bo xari taxu i mbara jangol Bible iyo pourquoi étudier la Bible les réponses sont multiples bon je les donnerai tout à l'heure les réponses pour lesquelles il nous faut étudier la Bible c'est que c'est d'abord pour nourrir notre foi pour connaître Jésus-Christ, parce que ignorer les Écritures, c'est ignorer Jésus-Christ. Et Et évidemment, bien connaître la Bible, ça va nous permettre aussi de voir les questions, de pouvoir répondre aux questions que les autres peuvent poser aux chrétiens, des questions légitimes, innocentes, ou parfois même des questions, j'allais dire, sous forme de critique. Donc, bien connaître la Bible permet d'avoir une bonne assise, une bonne base, mais aussi de répondre à ce genre de questionnement. Nous verrons plus tard que Saint Pierre lui-même recommande d'être toujours prêt à rendre compte de notre foi. Tout ceci sont autant de motifs sur lesquels nous reviendrons, qui font que chacun de nous devrait apprendre à mieux connaître les Saintes Écritures, à savoir la Bible. Qu'est-ce à dire en séeréer? Lam xar o kiino kiin ina xela jang Bible ge tax nana etan te refu ndax i mbaga ñoowote lam laygen roog ñoowiri to ge jelna gene ander na pindatedugi wagro lembe anda o Yesu Krista o ander na pindatedugi wagro lembe anda o Yesu Krista xan inge o ge tax nana o kiino xe xela jang Bible itam surtout catholique wara xela o jang Bible lam ga jelna neta ñoowna neta refna gana ñoowanda to a xoolanda a lala in ge i ngelna mbi'o a asa in ge jelnana fop mu i tolwine oxu lamtina in tig no ga jofna no o ngim in i ngela mbaga ndeefo ten pindateduge mbokat no yitam fo xam garta tapam ɓen lakas na jangune numnita xa ɓem te ref cosaan nen jangune pour o waaga doono yaalum to fog yoon ke fo ngasir fog ke fo lakas lam lek wo catholique ne o kiina a lamtong tig to refe sax ta dingata de ka buga an rek oxe bugna an koy fexey be lamtel ta soɓong fo andole a soɓangana waaga doono yaalum a soɓanga itam o yaalum ka gar fo ngasir a gar fo dingat ba moof riñ wara fo ten ba moof xasra fo ten lemben rek gippi data duge lem ne so o xaƴin fo roog fo yiifum
gaga nagara ko ngetena jige ngasel jige lakas o yalo an mofke hasrel kale mbarek geref na merek so a khayino tande to fayif de gen ref xarno apafa ngir lan lañ wara jang bible ku nek ci nun astema yow katul bi wan nga jang mbind yu sell yi ndaxte dinañu gis ci ëtt bi dinañu gis ci sunu dara ji ne eh bien bible bu sell bi sàq la baatu yàlla ñam buy dundal la lamp buy leeral la loolu yëpp tax na ba nit ki war na jàng bible bi mën koo jëfandikoo ñaareel bi nee nañu doomi mbër jàngil bëre ndaxte bés des na la dëkk foo mën a nekk muy ci sa liggéeyukaay wala fi ngay defee sport wala feneen fu mu mën a doon mën ngaa taseeg nit mu laaj la dara lu jëm ci sa ngëm su ko fekkee ci yow nag jàmm ji na ñooy nga tontu ko xettali ko dindi ko mu dem yoonam dem ndaxte ñi lay laaj dara ñu bari di nga taxul sax dañoo bëgg a xam rek dañuy dégg dara ci diine catholique te xamuñu ni mu demee ñu laaj la ko waay bu la fekk lekk xam-xam bi day keroog gàcc dina am waaye bu la fekkee moom nga tontu ko rek te sant yàlla xam ne jaan amul yàlla tànk yàlla koy wotati waxatuma nag boo tasee koo xamante day diingat bëgg a indi xuloo wala da ngeen bon dinañ ci ñëw bi ci kanamee waaye ku demee noonu wax ko rek li nekk ci mbind yu sell yi amul xuloo amul ŋaayo amul dara wax ko li nekk ci mbind yi rek ak boole ko ni ma koy waxee tàmm naa ko jàngu catholique ñaari ween la nampale ay doomam ba ñu mag ñaari ween yooyu ñooy yii biibal bu sell bi ak li ñuy wax cosaanu jàngu bi dinañu gis ne sax cosaan li ñuy wax cosaanu jàngu bi mu ngi sukkandiku ci mbind yu sell yi kon nag ku nekk ci noonu war ngaa dem jàngi biibal bu sell bi venons-en à une autre question fondamentale. Pour qui est la Bible? Pour qui? Demandons-nous en conséquence, pour qui est cette initiation biblique? Je veux dire pour tout homme, et tout homme de bonne volonté. À plus forte raison pour toi, mon frère chrétien catholique. Cette formation est pour chacun de vous, pour que vous puissiez savoir tant soit peu, eh bien, cette parole de Dieu. Qu'est-ce qu'elle est? Son contenu. Qu'est-ce que nous pouvons en faire? Comment exploiter la Bible selon les différents événements, etc., etc. Comment utiliser la Bible, par exemple, pour toi qui es président de CED, tu veux retrouver certaines informations de la Bible pour animer la prière, etc., etc. Tu es maître de chœur, tu es compositeur, tu veux composer des chants qui sont à la rencontre entre la parole de Dieu et la culture, ta culture, Diola, Serer, Peul, Mandiago, etc., etc. Tu as besoin de connaître la Bible. Tu as besoin de connaître les Saintes Écritures. Nous verrons plus tard que ignorer les Écritures, c'est ignorer Jésus-Christ. Qu'est-ce à dire en Serer? Eh bien, win mayu way lamta to ambuga ando gekena akatnel meke taref bibal ano tax tabaf o kina way bafit man anda nanga ndax fogami te fo gimde mais pour ino fopo même mi fane kena akatna nonu bibal ne rog fopota refano fopota Yesu Christa garano o refange chrétien to buga ange chrétien ge ñowa fexeye go nan gi lox gena akatnel meke jombe sax xana wagata mo fo catholique anaranga fi dina ba tale ba ga refena naga lemina hey barade reftene ne nekem afi angan anda kon xana nantata oprana baftana fa akhadan olog to afi angan mam anda me ko jigna jom xana may to gaga donc anene ndef yo selbe wen dut neke nu no foppi o kino xa bugna bugna and ge roga layna inte bibal ten o selbe o refo ten dut neke gene ref no xarno a pafal me ref na xane lembo no a pafale
yan ndongo ñoo tax ñu samp daara ji njàng biibal bu sell bi kan moo ko yelloo ma ne bépp doomu aadama ndaxte ku nekk ci noonu boo dee nitu jàmm boo dee nitu diine war nga fexe ba xam li yàlla wax ci bind yu sell yi waxatuma nag su fekkente ne yow chrétien nga chrétien mu ngi tekki ku bokk ci Krista bi boo dee chrétien waxatuma surtout boo dee catholique gën nga bokk ci ñi nga xamante ne soxla nañu daara ji ndaxte dinañu dem bu ñu demee ba ca biir a biir nañ ko waxaat catholique yu baree bare seen xam-xam ci mbind yu sell yi dafa tuuti dafa néew te boo fekkee nag nu ñu koy waxatee bukki ci boppam waxambaane bukki buñ ko bàyyee buñ ko yabee ca doxin wala ma waxati ko waxambaane bukki buñ ko yabee rek ca doxin wala kon nag nañu fexe ba waxambaane yi ngeen doon yéen sama mbokku catholique yi seen doxin dootul tax ñu di leen di yab ci lu ko jarul loolu yëpp dinañ ko gis bi ci kaname waaw ndaxte loolu lu am solo la te lu ñu war a sàmm la nu ñu fexe léegi ba ànd ak sunu xarit sunu mbokk ku ñu wax Julien Jouga ak ñi nga xamante ne ñoom la bokkaloon kuréel ñuy woyal yàlla di woyal àddina ba macha allah fi ma nekk ni alhamdulilah rabil alamin bàyyi nañu ay woy yu neex a neex te am tekki ñoom la ñuy àndal ci bu ñu dee jàng Bible quand nous apprenons la Bible dès l'entame il y a des choses qui nous viennent en tête, des choses que nous avons entendues par-ci, par-là, des exclamations, des critiques ou de simples questions. Donc, nous allons passer en revue des choses que nous avons entendues au sujet de la Bible. C'est juste en guise d'introduction parce que c'est au fur et à mesure dans le développement que nous donnerons les détails de nos réponses. Autrement dit, en série, o xubbaf na xane to tasaɓe bibale bafano geno eta xalam tere fu ge i mayna nana gena nanel no ge jofna no bibal ge jofna ne catholique ge mbi ne foten fo et cetera gene fop xan i mbetan wo deno nuun tigo tig a jiga o donangolum xan i cototo o donangolo raɓule nda koy bon ne rewe nina mertinane mbi'e waga jaw o nanga jawa waga o waƴin nda itam bo bugona njaw neɓel fok o ɓatin foten ndax foka waga fotaɗat donc gene moom xani nge no kamane te ref xarma a paafaaj gis naa ne képp koo xamante ne jàng Bible bu sell bi moo la tax a jóg li jëkk a ñëw ci sa xel mooy li ñuy faral di dégg li ñuy dégg ci déngat wala ci laajte rek loo xamante ne dafa jëm ci Bible bu sell bi dinañ ci gis yenni wax ak liñ ci mën a tontu ci gàttal te ñu jàpp rek ne li tubaab di wax développement fi ñuy ràcc laax mi ci biir daara ji lay doon donc bu ko defee ku nekk mën a xam li ñu war a tontu ak li ko waral ci Bible bu sell bi. Commençons par le français. Des choses que j'ai entendues ou que vous avez entendues vous-même au sujet de la Bible et des chrétiens. Alors, des accusations que je qualifierais de mauvaise communication ou de mauvaise foi. Vous allez voir, il y a des allégations qui sont faites à l'encontre des catholiques particulièrement,
Et quand on y regarde de près, on constate, moi je constate, que très souvent c'est dû à une mauvaise communication. Alors quand il y a une mauvaise communication, et les deux partenaires de la communication peuvent en être responsables. Hein? Mais je me dis, est-ce que le catholique communique suffisamment bien au sujet de sa foi? Certaines critiques sont liées à une mauvaise communication des catholiques sur leur foi. Mais certaines critiques peuvent provenir également d'une mauvaise foi de la part de ceux qui critiquent les chrétiens de cette sorte-là. Parce qu'on a beau dire, quand le soleil est au zénith, vous dites à quelqu'un qu'il est là, il dit, je ne le vois pas, il n'est pas là. Bon, ça c'est de la mauvaise foi. Même le Christ a eu à rencontrer des gens de ce genre-là. Mais bon, passons en revue quelques-unes de ces allégations. Il n'est pas rare d'entendre quelqu'un dire, il m'a fallu aller dans les sectes pour apprendre à connaître la Bible. Et bon, ça c'est une critique qui est faite aux catholiques. À ceux qui disent cela, malheureusement, la réponse c'est oui et non. En ce sens que l'Église catholique, ces gens-là n'avaient pas besoin de quitter l'Église catholique pour apprendre à connaître la Bible. La Bible, vous pouvez très bien la connaître en restant à la maison, comme dit un prêtre de RDC. Bon, malheureusement, là également, il faut que nous nous posions des questions. Comment nous proposons les études bibliques aux fidèles catholiques? Il est vrai qu'il y a plusieurs propositions qui ont été faites et malheureusement, bon, les catholiques ne répondent pas toujours. Je suis bien placé pour le savoir. Hein? Vous proposez beaucoup de choses et les gens ne se bousculent pas au salon, au balcon. Donc, les responsabilités sont partagées. Mais ce qu'il faut retenir, c'est qu'il est bel et bien possible d'apprendre à connaître la Bible et en profondeur et d'une façon vraie et non déformée à l'intérieur de l'Église catholique. Deuxième critique, les catholiques sont dans l'erreur car ils adorent les statues et Marie. Bon, ce sont souvent les gens des sectes qui nous accusent ainsi. Mais ça, malheureusement, une telle critique peut provenir de deux sources. Un, c'est que ces gens-là ignorent vraiment les catholiques, pour qui l'un, et c'est le premier des commandements, tu n'adoreras que Dieu seul. Donc le catholique n'adore pas de statue, il n'adore pas Marie. Il les vénère. Il y a une nuance entre les deux. Donc, retenez que les catholiques ne sont pas des adorateurs d'idoles ni des adorateurs de Marie. Nous les respectons parce que Dieu a été le premier à les respecter. Ça, c'est la réponse à l'emporte-pièce. Il reste que nous autres catholiques, nous devons faire attention aussi dans nos façons de vénérer les statues et Marie. Ne prêtons pas le flanc en faisant croire aux autres que nous adorons Marie et que nous adorons les idoles. Donc, nous avons certainement beaucoup d'efforts à faire en ce sens-là. Et l'Église catholique est revenue là-dessus hein, lors des conciles pour dire vis-à-vis de la Vierge Marie. Ce n'est pas dans la Bible. Mais mon Dieu, ce qu'il faut dire dès le départ, c'est que le terme en lui-même est absent de la Bible. Mais la réalité de la Trinité traverse toute la Bible de A à Z. Avant que le Dieu n'ait créé le monde, son esprit était là qui planait sur les eaux. Au baptême de Jésus, le Père dit, voici mon fils bien-aimé, etc., etc. Et l'esprit apparaît sous forme de colombe. Et le Seigneur a promis l'Esprit Saint. Quand il est parti, il a dit, baptisez les gens au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Donc, le contenu de la Trinité est dans la Bible. Par contre, le terme, quand il a fallu expliquer la foi à des gens qui, bon, on ne peut pas tout expliquer en théologie, naturellement, mais quand il a fallu parler de la réalité du Père, du Fils et du Saint-Esprit, à l'époque, la langue qui était la langue officielle, et les gens ont cherché dans cette langue-là le terme qui pouvait au mieux rendre la réalité des rapports de communion entre le Père, le Fils et l'Esprit Saint, Dieu unique, eh bien, c'est à ce moment-là qu'ils ont pris le terme de Trinité. Donc, le terme est venu après la naissance
j'allais dire entre guillemets, de la réalité. Alors, vous voyez bien l'image, elle est bien compréhensible. Un enfant, quand on lui donne un nom, il était né déjà depuis très longtemps, au minimum 8 jours. Vous voyez, dans nos cultures, Sérère, Wolof, Pulaar, Diago, etc., etc. Donc, c'est une critique qui ne tient pas la route. La Trinité, nous ne l'avons pas inventée. C'est le terme qui est absent de la Bible, mais la réalité est bien là. Autre critique, les catholiques ont tort d'adorer trois dieux, hein, et de dire que Jésus est fils de Dieu. Nous allons voir dans la Bible, encore une fois, combien de fois nous sommes invités à croire à nos dieux uniques et nous n'avons pas laissé les instructions qui ont été données à ce niveau-là. Nous adorons un Dieu unique, nous l'avons dit et nous le répétons. Et quand dans un concile, ceci a été consigné, c'était pour mettre par écrit ce que l'Église croyait déjà depuis des années et des années, et depuis des siècles et des siècles. Quand vous prenez par exemple le credo que nous récitons aujourd'hui à la messe, le credo de Nice et Constantinople, eh bien ce credo-là n'a fait que reprendre des choses auxquelles l'Église, la foi de l'Église depuis des siècles et des siècles. Donc nous n'adorons pas trois dieux. Et le fait que nous disions Jésus, fils de Dieu, nous verrons dans les Saintes Écritures, sur quoi nous nous basons pour le dire, nous n'avons rien inventé. Encore est-il que, sur mes parents disent, tu as beau connaître Demba, Ngagne te connaît mieux Demba lui-même. En fait, nous ne pouvons dire de Dieu que ce qu'il nous dit de lui-même quand il s'agit de sa nature et de ce qu'il est exactement. Venons-en au sérieux pour voir, avant d'aller plus loin, ce que nous venons de dire là. No aser har ima yonana. Ajiga adamata haga andona wimbe ka adamat waden anjofna no tok in lekle ko jo haga na lembe re rokmaten église ge raga soguma akato bibal mais koro mak mbat kinoto hayakan ongo jang bibal refo no bin na dat catholique xeja mene itam fat ilayru ndigil mbagal lamto xaxana ndax we mbarna akat no catholique gi bibal getangal na mbi o fopa mbi a nigo andim ndax iyoxum fo a xa gi admatere fu o ngena jemen te de catholique je pour o gete o kino xa bafna o xa sawana e ka buga jang bibal mayer no soɓange om jang pexey neke ndiki refna YouTube xaqid maxey jema akatin wiin we digal nda ko xey ka den ge ro den jigimo daaw to soxla lakas ge i njige xa daaw den ndiki koy yakarame ye pexey neke roog moƴu oxu bug na jang bibal wo ando mbada o jiga o daaw ngawne gode reng lam waxe o fo portable of o moƴo may len nun fopa njigi portable xam mu refona kama koɓala a god o jiga nga portable fo WhatsApp o rokanga no lumen gensum o ƴewten ngawne ge xeƴonga koom fo koom reta ɗaɗof ru jigona daaw o dakwin o waga ɓata jang kon koy o kiino xe a wayi kam jangu catholique a jang bibal bota mok to a tegtelo ten ne ta xaltina lam kale mboye ku deg xayan ku deg sereer bo waga tegta xeen fata soɓongo nana sereer a paax to xan i ndakwidote lama tegtage lek o nantega andona refte naga a ɗomata xa lakas la i mayna nana te refu catholique ge no ɗomo o tan ndef yo lam ka mbaɗo xa natal fo stati fo Mariama mais geke de ge nana no amaya nda koy refe ndigil lam catholique no fo xoxum geta adna nena tan xeɓel gen roog te refu faɗoxe roog falen soom to fexena paax a paɗaxalen roog falenga nene soom koy roog moƴu te refu ge andona te i ngentiyo te i aqat nego kan simbira na bod Yesu Christ gar a saɗkanid kon koy ina moof ke xane ka i mbaɗ we a teex mbaat i mbaɗ wa a ɓil mbaat i mbaɗ wa Mariama fo xoxum mbaat stati i njaligo mene nda yit ne lemtan ma xator de
xeja lengi o soɓanga indonelo o ten o lewino lenne mbuxel jigeer ñako jeeta yorotna est ce que inanga moofa jangay yigo o dawla e moftina njeetay ta xen ta faña yoon fo ngasir no o kiino kin geta ginna nda itam fata so catholique ne o an a ɗaɗo fa paax lamu fi ange ren waga ɓisid ten ngelne ga refeerna naga donc i nange mbaɗoxa mariama i nange mbaɗoxa statut ka i tegla den mene itam xan i ndakwidote mata yoqen dara ndax kaaf ge urelo bo a nara mbiɗelo ino catholique ge fat i moytuxa paax ne mbi'ta fo statut ge fo mariama laam i saganange xan wir lakas we andeer ne gena fiyel a nge'anga ne i mbi'ta a mba ngalamoye ka a mbaɗoxa mariama fo statut leeg ten a ngel nen in koy ba xitmo ɓisido ɗele mola andona fel ke nanel no nof de nda koy o sereer o ref nan naga a aqatnoga daal leeg tele ɗele mola samarna o jal mbato lupa ndef rek faak iyo to ɗeet ndigil na refna kamam o sereer ka te o nanga ñaaƴa meƴel o wononga ndaxan saɗoyo jik iyo wenan ne a sereer a ande jom ñaaƴ o ɗomata foɗat ganderole te refar gedale mba trinité catholique ge denoy sosna nda bindan ten bibal wo oxe anderna mbaat mbaro xoɗeer o lemange ten waga jaxit te nda roog moƴu gene moom oxe anderna ɗong ota jaxrata laam ge jigna bo jig te refe o ɗelem trinité refe no bibal ndage trinité ne'a o ɗelemole ge ta ne'a gen bibal ne roogo len kuto faap in faapane ɓeenga fo yifteɗule faap ɓeenga fo yifteɗule ba i nge'tono koy nen wiin wano lima faap fo ɓeemonga ta remtina fo o teem fo andim fo xar xa'a garte naga kun fane refna no roog roog moƴu i mbageer no mbagɗo o sereer koy boxan kaate de o xoɓ mbaɗat xeƴeno o dono ding o xeɓ mbaɗat xeƴeno dono ding kon koy de rooga refna bota fag i mbageer no mbagɗo roogo roog fat i ndamo reke o ɗelem trinité refe no bibal ndage trinité na agey bibal to gene xele jaxɗato leŋ no in waay lam andara o ngeqawatela ndok kat raga soɓe ta rimel miñu iyo ngeku nge ka gar bo fopa nge'ma sokoy gon resog ka gar kon koy ba gon bibal trinité fatidu fane ba jaxɗato leŋ no nuun iyo i mbaxtange no gene a jega o ɗomata xo lakas la andona ye tam i maya nanam catholique geno ma o ɗomo ta ndef yo lam ka mbaɗoxa roog tadik fale mba e yeso ɓirogo roog sen anda geke a soɓi day boxan o ɗomatax ten ɗomatax adune lam roog moom i nange mbaɗ we roog tadik nanga gon roog fap fane fo ɓeenga fo yiftedule taxe i lembe roog tadik de roog falengo ine de boxan de iyo ge taxna koy bo i mbaga lembo yeso ɓirogo i mbereer no de ten pindate duge i soɓna to bo i ndet ne kame kamane xam gene fop a moƴa xool a fi'angaan o kiino kiin a an meta ref ka te i mbaftona ngaro ten pafalage lu nuy faral di dégg baax na no jukki yooyu baat ak tontu yu gàtt balaa ñuy dugg ci njàngum biibal bu sell bi dafa am joxoñu baaraamu tuumal yoo xamante ne dañuy faral dañ leen di faral di jëme ci catholique benn bi ci jiitu mooy léeg-léeg nga dugg dégg nit mu lay naa bi ma duggee ci église yi maanaam ci secte yi booba laa tàmbalee jàng biibal ma ne massa waaw bi nga nekkee ci jàngu catholique lu la tere woon jàng biibal soo ma nee nag gisoo woon ku la ko jàngal loolu moom mën na nekk mën na ñàkk a nekk ndaxte bu ñu waxantee dëgg nañu xool ndax ci jàngu catholique li ñu waroon a def yépp def nañ ko pour jàppale catholique yi ñu xam biibal tontu bi mën na doon waaw mën na doon déet waaye li ma wóor ba wóor mooy li ñu ciy def ak lu mu tuttu catholique yi doo leen gis dangay woote ñëw leen ñu jàngal leen biibal ku nekk am soxla dem ca
aw ma jot dugg na fii génn na fale waaw amuñu jot jàng bible waaye nag am nañu jot leneen kon nag dañ koo deful soxla rek waaye nag nit ki war na mën a jàng bu nit ki mën a jàng bible bu sell bi ci biir jàngu catholique yi dinañu bu ñu demee ba ci kanam dina leen nettali yu bare bare yoo xamante ne ay pexe la yu ñu jéem pour jàppale catholique yi pour ñu jàng bible te ndeysaan bu doon napp itam li ñu jàpp ci jën taxu ko woon a bari ñaareelu baaraamu tuumal bi ñuy faral di joxoñ catholique yi mooy catholique yi ci ñoom njumte bu rëy a rëy la ñu nekk ndaxte dañuy jaamu ay estati niki i xërëm teg ci di jaamu Mariama ndeyu Yeesu ma ne ci lii day ak ñàkk a xam ba léegi rek ndaxte nun day ci yeble yàlla yi bi ci jiitu mooy yàlla kenn la moom dong ngay jaamu kon nag loolu feeg ñu ngi ciy taxaw bu doon fas wàccu ñu ko kon fan lañuy demee di jaamu ay xërëm Mariama sax duñ ko jaamu ñooñu le dañ leen di tëral c'est vrai que diggante jaamu ak tëral léeg-léeg ndeysaan ni ñuy defee dina tax ba du neex a rañaat la moo tax may soññ suñu mbokk catholique yi war nañoo tëral Mariama war nañoo tëral gaañu selañe buñ leen defee lu leen di représenté muy ay netaal wañ leen a fulaal waaye nag buñ leen teg ci place yàlla waaw buñ leen teg ci place yàlla ndax ma fàtte ko rek ma jox leen ci ñaari misaal catholique bi su demee messe bi su tàmbalee chapelet tam daf ko war a denc ci pochetam kenn du nekk ci messe bi jàng chapelet parce que Yesu Christa moo aye yàlla moo aye bu buur toogee doo toog di wax ak jaraaf raax ci dolli boo duggee ci jàng li nga xamante ne mooy li ñu naa tabernacle fi nga xamante ne foofu nañu denc ndos bi sell bi bu fekkente ne am na ci jàng bi jombul mën ngaa dem na yu Mariama waaye boo naree yàgg ci jàng bi debal ca tabernacle bi parce que loolu la nu Mariama woon ci noces de Cana Jean au chapitre 2 dem leen te lépp lu mu leen wax na ngeen ko topp kon nag mbir mangoog nañ ko gën a yaatal bu ca kanam yi ñetteeli mbir moo xamante ne dañu koy jiiñ catholique yi mooy lii catholique yi dinaa trinité bu sell bi ñoo ko sos nekkul ci bible bi ndeysaan bu dee baat bi day lii lay tontu baat bi day nekkul ci bible mën ngaa wër de A à Z doo gis turu baatu trinité waaye nag trinité li mu tekki mu ngi ci bible bi lu ko dale ci ndoorte gi dafa mu jeexal yàlla bu muy laata sakk àddina xelam a ngi doon wër àddina tim àddina il est au-dessus rax ci dolli suñu borom Yesu Christa ca baptême yàlla baay bi wax na ne kii lay suma doom xel mu selemi aussi am na nu mu feeñoo et cetera bépp fa nga xamante ne foofu la Yesu di tàggatoog ay saxaaba ya maanaam apôtre yu sell yi def leen dem leen ci jaww yi dem leen ci àddina si ngeen baptisé leen ci turu baay bi ak doom bi ak xel mu sell mi te ngeen jàngal leen ñu topp li ma leen jàngal donc li trinité bu sell bi tekki mu ngi ci bible bi loolu moom wax naa ci yeneen làkk yi ne ma dellusiwaat yi eh bien nun ak suñu cosaan nun si waa Sénégal ak yeneen africain yi lii duñu mënuñoo jaaxal ndaxte bés ba ñuy jox ab liir tur fekk na liir bi juddu woon na ay fan ca gannaaw kon nag trinité bi duñu wax ne juddu woon na waaye amoon na feeñoon na balaa tur bi ci boppam di doog a ñëw muy turu trinité bu sell bi ma ñëw ci beneen baaraamu tuuma catholique yi ci njuumte gu rëy a rëy lañu nekk ndaxte dañuy jaamu ñett yàlla te di ne Yeesu doomu yàlla la ma ne ba tey day réeroo non réeroo amul sax de ñàkk a waxtaan am waaw wax nañu sànq ne duñu jaamu mukk ñett yàlla loolu moom amul duñu
jaamu ñetti yàlla benn yàlla rek la ñuy jaamu li tax nag ñu naa Yeesu doomu yàlla la ñun ci bopp suñu bopp sosuñu ko ci mbind yu sell yi lañu ko fekk te bi may laata ubbi penc mi defoon naa benn njàngale ci benn vidéo ci li waral catholique yi daa Yeesu doomu yàlla la loolu yëpp dinañ ci dellu si bi ci kanam lii tax na ba fi ñu toll mën nañoo def tënk bi boo gisee léegi xam ngeen ne catholique bu dee def dara fi ñeneen ñi dinaa bismillah arrahman arrahim mu doon wax ju rafet ndaxte mu ngi tekki ci turu borom ci turu yàlla ci turu borom bi borom yërmande fees ak yërmande dëggantaan loolu moom la ñu développé ci bu ñu dee lépp loo xamante dañ koy tàmbalee redu signe de croix mooy boo gisee catholique bi dinaa ni ak la muy wax baat ya muy wax ñu ànd ak moom ci turu baay bi ak doom bi ak xel mu sell mi am na fu may waxete dinaa ko baamtuwaat fii boo demee ci sunu mbokk yi nga xamante ne sunu mbokku arab yi nekk catholique pour ñu bañ ni ñuy bañ nit ñi defe ne ñett yàlla nañuy jaam moo tax bu ñu dee def signe de croix dañuy sukkandiku ci credo bi nga xamante ne mooy credo li wone sunu ngëm te ñu binde ko au concile de Nicée Constantinople foofu lañu gën a dëgëral na ci benn yàlla rek lañu gëm moo tax suñu bokk arab yi dañu naa ci turu yàlla baay bi doom ji ak xel mu sell mi benn yàlla amen looloo tax man mysticisme boobu ak li ma jot a mos ci làkk woowu looloo faral ngeen di may dégg may naa ci turu baay bi ak doom bi ak xel mu sell mi benn yàlla amen wa ila bismil eb wa ibn wa ruuxul qudus waahidullah amen loolu moo waral wax Venons-en aux principaux motifs que nous avons à étudier la Sainte Bible. Nous avons vu des critiques très rapidement à l'emporte-pièce, des critiques qui sont faites à l'encontre des chrétiens au sujet de leur foi. Nous allons voir de plus près les principaux motifs que nous avons à étudier la Sainte Bible. En ce ceci va nous donner ceci. De haritahu ou bien de garna fo okino ki na khela akatin akatuk bibal tedun haritahu wo fana ngil waxam wo fana na fu daxam wo andu ndax chrétien refu ndax refo chrétien mais surtout refa nga chrétien haritahu o xela jang bibal bo and ref na kamane o refa nga o mayanga acaftan ngal neke e to gemakolem na rek gu andona ko yipano pinya ne wa to kananga to itam to nange sija amin min xana may e ot fasin der duret mo jeren way go ot fasin der duret mo jeren kon koy fati ndamo ot rek amin min xam baax len na may arefa nga na pafal gannaaw ba nu gisee diingat yi nga xamantene dañ koy faral di wax jëmale ko ci chrétien yi baax nañu xool li tax nit ku nekk war a jàng Bible bu sell bi nit ku nekk laa wax nag mais surtout astema yow mi nga xamante ne chrétien catholique nga boo nu toppee déglu nu di nga gis li waral li tax nga war a jàng Bible bu sell bi bu baax a baax. Parmi les motifs d'étudier la Bible, si nous prenons le français, je remonte très haut, très loin. Dieu a inspiré à un prophète du nom de Osée, en son chapitre 4 au verset 6, eh bien, cette complainte de l'Éternel lui-même, mon peuple périt faute de connaissance. Autrement dit, la connaissance tue individuellement et collectivement. Et oui, aujourd'hui, la plupart de ceux que nous perdons, la plupart des brebis qui quittent la bergerie, c'est parce qu'ils ont perdu le chemin de la bergerie ou qu'ils n'ont pas suffisamment écouté la voix du berger. Donc, Osée 4:6, mon peuple périt faute de connaissance. Donc, pour relever le niveau de la connaissance, pour relever votre niveau de connaissance qui doit aboutir
à une augmentation de spiritualité et de foi et d'attachement à Dieu, eh bien, vous devez étudier la Bible. Un deuxième motif, quand vous allez voir le Concile Vatican II, ce concile qui a été ouvert par un pape et fermé par un autre, parce qu'il a été ouvert en 1962 par le pape Jean XXIII et fermé en 1965 par le pape Paul VI. Eh bien, lors de ce concile, qui est un rassemblement du pape avec les évêques du monde entier et des experts d'autres disciplines, parfois même des experts qui ne sont pas des religieux, eh bien, dans leurs travaux qui ont été consignés dans un grand document qu'on appelle le texte du Concile Vatican II, vous avez un document qui s'appelle Dei Verbum au numéro 25. Ici, les pères du concile, donc ceux qui étaient rassemblés en concile, ont eu le courage et l'honnêteté de reconnaître que ignorer les Écritures, c'est ignorer Jésus-Christ. En réalité, en le disant, les évêques n'ont fait que reprendre un adage, une affirmation, une conviction de Saint Jérôme, qui bien longtemps avant avait dit ignorer les Écritures, c'est ignorer Jésus-Christ. Ignorer les Écritures, c'est ignorer Jésus-Christ. C'est évident, parce que avant Jésus-Christ, tout ce qui a été dit, enseigné oralement puis écrit, eh bien, tout cela était comme une préparation à la venue de Jésus-Christ. Et certains textes même ont parlé du Christ d'une façon inimaginable, extraordinaire. Pensez à tous ces textes qui ont parlé de la naissance de Jésus. Pensez à tous ces textes, particulièrement chez Isaïe, avec le serviteur souffrant. Comment il a décrit 6 siècles avant l'arrivée de Jésus, eh bien, sa passion et résurrection. Donc, les textes avant parlent de Jésus-Christ. Du temps de Jésus, c'est Jésus lui-même qui parle. Et il est bon de savoir qu'est-ce qui nous a été rapporté de ce qu'il a dit. Après lui, les apôtres n'ont fait que répéter ce qu'ils ont entendu auprès du Maître et ils ont cherché dans les communautés qu'ils ont créées dans l'Église primitive, justement à vivre, à faire vivre de cet enseignement reçu par Jésus-Christ. Donc, ignorer les Écritures, c'est ignorer Jésus-Christ. Si vous voulez connaître Jésus-Christ, il vous faut donc connaître la Bible. Voilà un deuxième motif pour étudier la Bible. Je vous en donne 2 autres en français. En dehors des Écritures, en dehors de l'Église universelle au niveau d'un concile, eh bien, notre Église locale au niveau du Sénégal, et particulièrement dans l'archidiocèse de Dakar, eh bien, il est arrivé une période où j'allais dire que c'était la mode des plans d'action pastoraux. Et sauf erreur de ma part, c'est l'archidiocèse de Dakar qui a ouvert le bal en la matière. Eh bien, pour la période 2001-2006, l'archidiocèse de Dakar a rédigé un plan d'action pastorale numéro 1 et dans son résultat clé au numéro 8, au résultat intermédiaire 16 et 17, tenez-vous bien, la précision est de taille, aux activités 56 à 59, puis de 60 à 63, j'ai retrouvé ceci. Eh bien, comme activité que l'archidiocèse s'était donnée, il y avait une qui consistait à pousser les catholiques à acquérir, lire et étudier la Bible. Là, nous étions en 2001-2006. Hein. Voilà. Aujourd'hui, la question que nous pouvons nous poser, bon, qu'est-ce qu'un bilan de ce plan d'action pastorale a pu donner au niveau de ses intentions? J'espère bien que ce n'est pas demeuré au stade d'intention. Toujours est-il qu'aujourd'hui, ceux qui veulent étudier la Bible avec moi, je leur donne comme condition, eh bien, d'acquérir une Bible et pas n'importe laquelle. Je recommande particulièrement la Bible de Jérusalem et je vous dirai plus tard qu'est-ce que ça veut dire et pourquoi la Bible de Jérusalem. Parce que vous n'allez pas à l'université sans matériel, sans manuel. Personne ne va au lycée ni au collège sans matériel, sans etc., etc. Si vous voulez étudier la Bible, il faut avoir la Bible et je vous indiquerai comment en acquérir une personnellement et une de très bonne. Un autre motif pour apprendre et étudier la Bible, c'est qu'il nous faut toujours être prêt à donner des explications sur l'espérance qui est en nous. Et là, je ne fais que reprendre une recommandation de Saint Pierre dans sa première lettre,
une première lettre de Pierre au chapitre 3 au verset 15. Être toujours prêt à rendre compte de l'espérance qui est en vous. Ceci veut dire que quand quelqu'un, nous l'avions évoqué, quelqu'un nous pose des questions par rapport à notre foi, eh bien, que ce soit de façon aimable ou bien de façon critique, il nous faut être en mesure de lui répondre. Mais ça suppose une formation, ça suppose une étude. Venons-en, nous allons expliquer tout cela maintenant à ceux qui comprennent le sérieux. Taxna o kiino kiina xela jang biibal surtout catholique xari taxu o wara jang biibal ge'aame ten biibal ne ma roogo yaal in de a ɗomatwa mboɓ nen mi ne sankwa ne sangwa laamu ñako an geeke rooga binnoraani o tuloyo xana le mbel osé no o saaro naxkandeerolaan saaferaaga a peng ɓek fo lengandeer gaaga faaf jangu catholique amo fay bo paap ne a xoy monseigneur gen adna ne fop pour ta mbokatoor a ɓaata ngeɗo o roog a ɓaat na ngeɗo ne ta mbaag na mbiyo bo ge refonga l'évangile ne ta mbaaga nge'o ne ta mbaag naane aqat ne nan winen jamane ndikilam a jamane ka ñaaƴa roog suptu xeer jangu ne suptu xeer nda feg adna ne ka ñaaƴa suptu xa a mbug a ando namo i mbaag ndeefo bo wiin wen jamane ndiki i mbaaga limanu no xe refna Yesu Christa gene a lembel concile feeg Rome ta reeɗu au Vatican to ta reɗ jaf ɗikandeer ra ta fi'tena Vatican gaga tax ta mbel concile Vatican II concile Vatican fa ɗikandeer reta njal ne ƴuto koy a qalama gen den fo geta mbind ne fop a fiye i saafe oxu retna xane ten librairie même geyten internet xano geta mbind ne ta fop wala fop onan fop o waaga pin fop o waaga can kama pinda gene a jegete saferana le mbel Dei Verbum la révélation ma andona monseigneur ge ka lemboye oxu andeer na pinda te duge andro o Yesu o andeer na pinda te duge andro o Yesu geke koy ra monseigneur gelembano a yono fo paap ne mbi'eero ga jelna andu pato ga andono o kiino tedu alem ani no xaqid temed raga concile Vatican de fade dafa o kiino tedu xana lembel Jérôme fatedu fane o ten fo xooxum o te eet lembe oxu andeer na pinda te duge andro o Yesu ge garna fo ten a yoɓa andel pinda ge adnuine Yesu ka mbaaja noogno anne anu raga gara to kat we anne o ndik no biibal ne nuun o tambe tan wo rek a jege tan pinda gaan silmberan neta netine me Yesu rim tikel fo neta rem meta ñoot tikel fo netiye gartina i lemtelo o ten l'évangile ne fota ƴuferna ceerof de andame jigro xeyn gaga faaf xaqid temed bo xaqid temed ɓet fo leng raga Yesu Christa gara fu leer o tulero ne Isaïe rooga waag na lal o tulero xena gara xana xij fo neke ta xij tika fo meta reef ka fop Isaïe le chant du serviteur souffrant gaga Yesu Christa a reef tan cafa gaga geeko xuta ƴufeer na ceerof jigro xeyn kon koy oxu andeer na pinda teduge andro o Yesu kon koy fat i njang ko biibal waay ndax i mbaaga ando o Yesu bo xam ge taxna o xel a jangik biibal motif ge gena riña in no i njang ko biibal lembame nuun pinda teduge lembame nuun monseigneur pape ne fo monseigneur ge no concile Vatican II gar fo nuun no jangu catholique ne refna Ndakaaru rooga doxne na ndiiki o monseigneur Benjamin Ndiaye yasam rooga ci in ta miñ paamin ta yoon fo o wod fo yiif eh bien re'e moof ne bono 2001 2006 raga monseigneur Benjamin Ndiaye sax gara fu leer raga ra o monseigneur na re'na men jamano naga cardinal Sarr fo l'abbé we
fo kertien yal basin lengat fo frère fo sor raga tamo fi angalamo a neno ha andona ko buga dibandok anda ko e tarif bob raga tan ndi yo bob ra talemne ne tam gettine ne tam bomtike ando kala nan jangonen archidiocèse de Dakar tan o pujola tan bin neta talembel plan d'action pastorale numéro 1 getalembel résultat clé terefu gena ƴoklu helte ge moƴna jigte dole o ɓet fodat kanderra so ret non résultat intermédiaire teref o ñaaƴanga bo ndera ɗaɗale ge andona heɗa orog o wagna jiggi eh bien résultat intermédiaire ni harɓa hay fo ɓet folen fo harɓa hay fo ikander so tandonate tigo tigi harina fi ken maga ge talem ine te war fi el no numéro 56 bo 59 fo adonte 60 bono 63 maga talem tiyo o kino kina jig bibal tedune a jangan fo a akatwan donc nder 2001 fo 2006 jekere daga andona jangone catholique ni archidiocèse de Dakar alaɓeye fata fi el o kino kina jig bibal tedune a jangan fo a akatwan kon koy roog moƴu o leŋ wagatelem xane ɓañta in bugero jang no wiin we bugel catholique buge jangin wiin we bibal xeƴa kay o faamola xoɗo mena de moƴ fela yernel de mi fa neke na leya fo nuun ɓaatna lembatin xaqid maxey xoyta maxey jeema gu refna pour wiin we mbaga njang ko bibal to roog moƴu wiin we mboɗero naaga xaƴa koy xëy neke jang ne ndiiki xana tane o kiino kiin ruxoɗoɓe ona rek o gar ten mbaale xafan xooxof ge xeƴonga o ret ridigona o daawo dak wiid kon koy tiye geen xane koy ge andona o kiino kiino ina wagani xalam to a faño nax xooxum gekele mbena depuis 2001 bo 2006 est ce que ɓasil kertien nu refna xane o rokangama xan soɓma bibal na jigna bibal na jigna valeur bibal mbaxu an no in no we roga cina bota mbago a cang de mbexeyu bo a njigo bibal a qoox den no a sereer mbaat no a français lam ge a fulim meke bibal no complète no a pafal nana me de xanam dakwit te o retanga amu kabarum a njige bibal ne fop no a pulane nda gaga fadida fule meke lakas ga taxna bo o kiino kiin na in a xela jang bibal i ndakwo ten pindata dige Pierre fo xooxum o lettre lata etna bind no a peng ngatat kandeer non o saaro dat kandeer a peng xarɓa xay fo a ɓet kandeer ka lembe munu ndefna te bindema de munu ndefna fat nu mbagandona oxa lamtina nuun ge jofna no o ngim nuun iyo de mu dekto ona mafir o waga mafir fo yaalo gaga koy fata soɓong no forme fata soɓong o waag mafir fata soɓong o sawarte o an gene fi'a gene fop te refu ge andona te taxu bo o kiino kiin na in a xela jangik bibal jofnu no fog wen in andona a pafal rek o tanan yo mbaat oxu nan na a tuɓaɓ nana sereer to nana pafal ta moƴa mok no wo rek li waral ku nekk ci nun jàng bibal li ko waral gis naa ci mbind yu sell yi ay jamana booba sax sunu borom Yeesu Krista ñëwagul sunu borom am na lu ko doon metti xol ba mu wax ko yonente bi ñuy wax Osée ci téere bi mu bind saar ñeenteel wa aaya juróom-benn lii la fa sunu borom mettit lu samaw askana ngi jeex ndax ñàkk a xam samaw askana ngi jeex ndax ñàkk a xam wolof njaay ci boppam sax moo ne xamadi balaa ngay xamadi xawlaa rëy da ngeen xam ne ñàkk xam lu diis la te li muy jur dafa bari ñu bare ci nun
ñu ngi dugg ci loo xamante ne jigu leen mbaa ñuy jóge ci leer dugg ci lëndëm ñàkk a xam rek ko waral dinañ ci dellu si ci biir njàngu daara bi bu ñu demee ci jàng bu sell bi ci ay jéegoom ma fàttali leen léeg-léeg am na leen koy xamal ñenn ñi léeg-léeg jàngu bi woote ndaje mu rëy li ci sut mooy li ñuy wax concile am na benn concile boo xamante ne pape Jean 23 moo ko ubbi en 1962 woo ci évêque àddina si sépp monseigneur yi waaw ak ay théologien maanaam ñu seen xam-xam màcc ci mbirum diine catholique amoon na sax ñoo xamante ne seen xam-xam feneen la màccoon waaye nag soxla woon nañu déglu boroom xam-xamu àddina ba ñu mën a xam ni ñuy leen di waxe ni ñuy waxe diine bi ci suñu jamono tey jii ba waa suñu jamono mën koo dégg concile boobu eh bien bañ koy def Vatican booba ñaareelu yoon la woon ñu koy defee Vatican loolu tax ñu tudd ko concile Vatican bi nee naa leen pape Jean 23 moo ko ubbi en 1962 waaye nag tëju ko ci diggante bi ndeysaan suñu borom la ko moom na ko de pape Paul VI moo tëj concile Vatican bi ci téere bu rëy boo xamante ne ndaje concile Vatican bi génne na ko am na ci pàcc moo xamante ne moom la ñuy wax Dei Verbum la révélation au numéro 25 foofu monseigneur yi ak pape bi dañoo ànd wax ne ñàkk xam mbind yu sell yi ak ñàkk xam Yesu Krista ñoo yem ku xamul mbind yu sell yi doo xam Yesu Krista lii moom duna umpul kenn ndaxte mbind yu sell yi nga xamante ne ñoo jiitu Yesu Krista yi ñu jot a bind ak yi ñu doon jëkk a wax ba bind ko booba Yesu Krista ñëwagul yooyu yëpp ndikkam lañ doon waajal moom lañ doon wax fàttaliku leen rek mbaa ngeen xalaat téere yi ñu bind yu jëmoon ci sunu borom Yesu Krista ni muy juddoo ak fa muy juddoo waaw boo xoolee mbir mi ni mu demee ci Yesu Krista ni mu àndeek moom suma yaram day def ci daw loolu moom sunu am na sunu maam di koy wax suma yaram daw na ci c'est le moment de le dire waaw mbind yi jiitu Yesu Krista moom lañ doon tudd boobu Yesu Krista ñëwagul ngeen jël yonent bu mel ni ki yonent Isaïe jamonoom dem na ci daanaka juróom benn téeméeri at booba Yesu Krista dikkagul li ko yàlla waxloo li ko yàlla binduloo dem na ba wone coono yi nga xamante ne musalkat bi ñëw le Messie mu coono yi muy daj kenn mësu koo daj mburu daju ko ci fuur Yesu Krista ñëw xool leen li mu daj diggante guddi alxames ju sell ja ak ajuma ju sell ja à 15 heures donc loolu yëpp boo ko xoolee xool la nga xamante ne moom la Isaïe bi doon ni la ñu def kon nag ñàkk xam mbind yi ku xamul mbind yi sell yi xamuloo Yesu Krista rax ci doolu Yesu boppam mu ñëwee li mu fi def ak li mu fi wax liñ ci jot a nettali ak liñ ci jot a bind bon boo demalee ci bible bi doo ko xam waaw li ñu ci jot a bind ak li ñu ci mën jot a wax laay wax de ndaxte sàmm sell mi ci boppam nee nañu am na yu baree bare yoo xamante ne wax na ko ak bind na ko te wax na ko kon ak def na ko te bindee su ko ndaxte buñ ko ñu bindoon yëpp àdduna si du am place bu doy fu ñu koy denc kon nag la ñuy wax tradition am na ci jàngu bi ku leen dinaa ci dellu siwaat ku toog la naa biibal bi kese biibal bi kese man day dama koy naa biibal bi day waxul loolu biibal ci boppam nangu na ne tradition am na te am na solo Yesu Krista jóge fi saxaaba yi maanaam apôtre yi dem di waaraate li nga xamante ne liñ daan wax yépp ci mbirum Yesu Krista la jëmoon ak ni ñu war a dunde li mu nu bàyyil ci njàngat kon nag ku bëgg a xam Yesu Krista ku bëgg a xam yàlla
fexeel ba xam biibal waaw kuy rootaane nag boo rombee dax doo gaaw a feesal booba bañ koy wax nag booba ay robinet amuñu waaw ñu xool ba tey ci li waral li tax nit ki war a jàng biibal bu baax wax naa leen li ci mbind yu sell yi wax naa leen jàngu catholique li mu ci wax ci concile Vatican II léegi nag gis naa sax ak baneex bu rëy a rëy ne jàngu ndakaaru bi li ñuy wax archidiocèse de Dakar toog na ba di nas ni nga xamante ne noonu la gisee dañuy wax pastoral maanaam ni muy jàngalee diini bi yàlla du soppeeku encore une fois waaye nag ni ñuy waxe mbiram dañuy xool ña ñuy waxal ak fa ñuy aw pour ñu mën koo dégg su ma mbokku séeréer yi xam nañu ne nag sax boo ko dee rat am na foo koy awe donc ci xalaat yooyu génne nañu benn téere bu ñuy wax plan d'action pastorale bi ci jiitu pour 2001-2006 la woon booba cardinal Sarr moom la ñu dénkoon archidiocèse de Dakar boo demee ci plan d'action numéro 1 plan d'action pastorale numéro 1 li ñuy wax résultat clé maanaam li nga xamante ne moom la jëf ji war a jur li ci ëpp solo boo demee ci juróom-ñetteel ba nga xool ci juróom-ñetteel boobu li nga xamante ne mooy doom yu diggu doomu ya nga xamante ne liggéey bi waroon na koy jur doom yu diggu doomu yooyu résultat intermédiaire numéro 16 ak 17 ak yan yitte yan pexe yan pas-pas lañu waroon a taxawal pour ñu mën a jot li ñuy séentu ñu koy wax activité numéro 56 ba 59 nga dolli ci 60 ba 63 foofu archidiocèse de Dakar fas yéene woon na mu ngi doon sas mu ngi doon junj ku nekk am biibal am bu sell am biibalam bu sell di ko jàng te di ko xootal depuis 2001 diggante 2001-2006 jamono jooju passé na léegi nag mën nañoo xalaat te kenn bañ a nax sa bopp li jàng bi waxoon ne fii bëggoon na ko ndax suma njaboot ndax biibal am na ko biibal bu baax bible de Jérusalem dinaa dellu si lu tax may naa bible de Jérusalem man mi nga xamante ne yàlla may na ma dugg école ma mën a jàng même xawma bu dee 3e laa yem yàlla rek a xam ndax man ci suma bopp ni ma fonke am matériel bu may liggéey suma matériel bopp ndax fonke naa noonu am suma biibalu bopp na ku nekk xool ci xelam ak ci xolam ndax tontu bi waaw la am dit ku nekk am biibalam bu sell bi te di ko jàng te di ko xootal man day maa ngi leen di ñaan lii ñi nga xamante ne sunu daara ji soxal na leen ngeen bëgg a xam biibal bu sell bi duma leen fayeeku non mais li ma leen di laaj mooy ku nekk na fexe ba am bible de Jérusalem bu boppam ndaxte moom la ñuy utiliser école bu dee ubbi sa doom dañ lay bindal liste ne na indi lii matériel bi boo dee dem CM wala boo dee dem CM wala lycée waxatuma boo dee dem université am na matériel yoo xam ne war nga leen a am ay manuel fii le manuel de travail et d'étude et de méditation mooy biibal bu sell waaw moom la ñuy jàng di ko jiixat di ko pour fexe xam lu nekk ci biir li may mujjee ci li ñuy soññ li tax li waral ñu war a jàng biibal bu sell bi ba tey benn apôtre bu ñuy wax Pierre te sunu borom jëloon ko mu den njiitu apôtre moom la pape bi remplacé léegi eh bien Pierre ca bataaxal ba mu njëkk a bind boo demee ci saar ñetteel wa aaya 13 lii lañ cay jàng fépp foo leen nekk fexe leen ba ku leen laaj dara ci seen diine ngeen mën kaa tontu waaw loolu moom li ñu bind fii moom laa leen tekki noonu ci wolof kon nag mbir maa ngoog gis nañu li ñuy faral di diingat jëmale ko ci catholique yi li tax ñu war a jàng biibal loolu moom leer na léegi loolu moom waaw ku nekk xam na nag
li nga xamante ne mooy bible bu sell bi waaw buñ ci jógee dinañu fexe nag ba xam bible bi ci boppam lan la bible bi ci boppam lan la waaw bu ñu dellusee moom lañuy jéem a xool ba mu gën a leer ci bopp ñëpp